maa ngi ñëw nekk yëpp et puis di nuyu presse bi bu baax a baax di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay di leen masawu coono yàgg ngeen bi liggéey bi yombal di leen masawu coono bu baax a baax di nuyu Eumeu Sène suñu grand frère suñu mag di ko ziar bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di nuyu Pokola di nuyu mbëri fi teew yëpp ak yi teewul comme ni nga ko waxee sànq dafa am koo xamante ni dañu ne mënu ma mbër nii la war a demee ma ne ko waa nii la war a demee te nii lay demee sax yéen nii la war a demee te nii lay demee waaw parce que lii mooy yoon leen lu def lu lii dañ koy yàq nañu yàqal waa Pikine nañu yàqal suñu bopp nii la war a demee dañoo war a bokk ndey bokk baay ku ne li nga am yàlla moo la ko may mënu ma lekk sama ba lekk su Eumeu Sène loolu mënut a nekk nañ jox ku nekk lu mu moom ñu bokk ndey bokk baay ñu jàpp mu dëgër keroog am na benn mbëru Pikine boo xamante ni booy la dama ko woo wax ak moom ma ne ko du ñu xaar kenn di jóge fenn di ñëw diñu defaral Pikine ñun ay magum jëm la bu jël yaa ngi sa kër yaa ngi say doom yaa ngi njaboot sa ginnaaw ñu ñoo koy defaral suñu bopp duñu bàyyi kenn ñu ko defaral te loolu mooy yoon di wax Pikine waa yëpp ñu jàppale ñu ci open presse Eumeu Sène bi tey boo xoolee ñu ko organisé parce que Boy Niang la parce que Ama parce que Eumeu Sène ñoo ko organisé maa leen di matal coono ñun ñëpp donc loolu moo rafet àdduna boo gisee rafet da nga koy joxoon loxo donc Eumeu Sène comme ni ma wax rek yow yaay sunu mag ñu ñëpp ñu ngi sa ginnaaw comme ni ma wax ñu kenn du la mën a conseillé ku la conseillé ñu dafa sob rek yaa ngi gën a mën mbir yaa ngi ko dàq yaa ngi ko jëkk fuuf yàlla yàlla may ndam seen bi incha allah Pokola tamit maa ngi lay ñaanal yàlla may leen ndam jàngal booy nga maa ngi félicité Sakho Balde dem yow lay laajte dem waaw Sakho Balde maa ngi koy félicité bu baax a baax ci ndam bi démb wax Sakho kontaan nañu bu baax a baax maa ngi koy félicité pour ça aussi maa ngi lay félicité léegi maa yow gis nañu léegi man la léegi jiit nga bokk xamal ñoom doomu jiit nga ñu lay ñaanal ndam bi jig la bu baax a baax a baax man nag message bi may lancé Pape Sarr ñu lay nuyu bu baax a baax waaw yow yaa ngi taxaw bu baax lañang suñu gën a lañang ñu lay gërëm bu baax a baax gis nañ taxawaay bi bu ñu limee dañuy bari na yéen ñëpp yéen a ngi taxaw Pikine Dakar bëri na paale bala suñu mag suñu bala yëpp bëri na yéen a ngi taxaw mu naaj ñu ngi leen di wax ngeen teg seen tànk bopp parce que bu nekk rek bu demee ni rek bu ñu amee gaal dañuy nangu gaal bu xool ci wax na la waaw 10h30 10h30 maa ngi nag lancé appel képp koo xamante ni aussi tënk Pikine nga jàppale gars yi bii yombul seet na maa ngi ñaan Isamba Diop mu jàpp ci Thierno Ndong Ba maa ngi wax mu jàpp ci Abdoulaye Thimbo suñu grand Ibrahima Diop baaxul ñu kenn Modou Gueye waa si Pikine baaxul kenn ñu wax ñëpp ñu jàppale gars yi ci Demba ñu tuddee stade boobu ñu ñaan yàlla suñu borom moom ñu may ci ndam ay sant ñëpp di gërëm ñëpp am na beneen combat yi nekk ci mel suñu frère Ama Baldé ñu ngi ñaan bu ñëw jàmm bu ñëwee yàlla may ko ndam di wax ne nag affaire bi sax la Eumeu Sène Pokola ni gars yi taxawee yàlla may leen ndam yàlla may ndam seen bu ñu paree tamit ñu ñëpp nañ taxawaat noonu ci combat Ama bi bu ñu paree keneen noonu bu ñu teggi tànk nañ sax affaire yi kenn duñu ko defal ñu ñoo koy defal suñu bopp maa ngi sant jëf bien parlé